àndaa nga ku mën àndal ak ñeneen ña nga xam ne xamuñu leen waaye ñi ngi ci biir muy soxna yu baax yi ak kilifa yi nga àndal ña nga leen dalal fii doo fi gan séer ak gànket benn la kon ñëw nga sa kër kon mbokk yi nit nag amul lu dul mbokk ndax yàlla moo ni nit na topp mbokkam balay topp jaamur na topp mbokkam nit bu toppul mbokkam doo topp kenn kon seen mbokk yi nii ñëw ku nekk bëgg nga tey ji xalifa ñëw sa kër yow ku ne bëgg nga tey nga teew sa këram kon tey boo fi teewee kon war nañu sant duñ lay ubbil rek di ubbil dégg nga ñi nga xam ne ñoo war a wax di am kontaante rek di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla lii ngay wut yàlla na yàlla jotal la ko ci barkent bi noo ngi koy ñaan yàlla def ko. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu xalifa yow ak ñi nga àndal di kontaan ci yoon bi bu baax a baax yoon bi nag xaw nañ ko yeex a yëg tuuti rek mais bu doon sunu sago bala ngay agsi daa fekk dëkk bi yëpp ñu taxaw mais loolu yëpp du dara ndax yow yaa ngi ci xolu nit ñi ñu ngi lay sant di la gërëm xam nga am na tuuti nag ay jàmbat yu nu lay jàmbat ba pare parce que yow ku wax ci réew mi tey fukki nit dafa la siy boole loolu yàlla moo ko def tooñ yi ñu la tooñ yëpp metti na du dañ ci mënul dara waaye yal na ko yàlla faj su nit ñi xamoon ni la 24 yaay toog fële sa pale ba ñu bare daañu la topp mais nag nit ñi ñoo xamul mais yal na yàlla def loolu ñu itam gërëm sa waa ji nga àndal muy ka nga xam ni dëgg-dëggal ni ko chef de village waxee Barthélemy ñu ngi lay sant di la gërëm parce que ak ndaw dafay taxawal réewam ci fulaam ci faydaam ci fitam ci jomam wane nga lépp ñu ngi lay gërëm di la sant ci loolu parce que réew fokk mu am ay xale nag ay nit yoo xam ni su mbir amee dañuy taxaw ak seen fulla te yow noonu nga mel ñu ngi lay sant di la gërëm affaire bi moo xat ñu ngi sant jigéen ñi ñu ngi sant Cheikh Gueye ñu ngi lay xool ci télé bi tey la ñu mas gisee ñu ngi lay sant di la gërëm ñu ngi déglu Mansour monsieur le maire ñu ngi lay sant di la gërëm Aliou Niang suñu mbokk ak ñu ñu xamul ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm mais Khalifa daañu la wax leen na la nga xam ni ëllëg su fekkee yaay yor réew mi xëy na du jafe mais yow même boo yorul réew mi sa kàddu foog mu dem ci réew mi loolu mënta ñàkk suñu tool yaa ngi nii matul 2 kilomètres 60 ba léegi ñun ñu nekk ay xale nekk suñu papa benn canal bu fi traversé pour ñu liggéey sax mënuñu ko am ñu ni Prodac ñu ni Pédidas waxi kese la gisuñu dara ay wax la rek yu ñuy wax dëkk bu nekk ñu sakk fa def fa 2 personnes wala 3 dem feneen jeex na commune Séer ba mu jot ba mu jeex juróomi nit ñoo fi am muy Pédidas Prodac gisuñu ko tey nag Sénégal mënuñu ko tëgg ti bayuñu ndox mu neex a ngi nii suuf bu tàllee ngi nii ñuy jëndi ceeb loolu xel mën ko nangu président wax ji du bare mooy le 24 soo jëlee réew mi loolu amul problème yal na nga jël réew mi mais sa wax mënul dañ ci Sénégal suma salaatu wa salaam ala rasulullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen masawu di nuyu suñu tonton Khalifa Sall ak Barthélemy Dias ñuy dégg turam ci doo koy gis xam naa li ngay liggéey ci réew mi moom ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët waaye ñoo ngi la doo koy gis li ngeen di def ci réew mi seen man ngeen ci li ngeen ci def xam ne mënul wudu wax waaye daa ñu jéem a wax ndax ku sa doomu réew ñëw ci sa doomu dëkk ñëw ci yow soo mënulee di nga jéem ñun ñoo ngi nii jigéenu Séer Khalifa Sall ñun jigéenu Séer dañoo sonn amuñu xëy amuñu góor liggéey ñu dara xëy tëdd gontu tëdd bu tool ñorulee ñu dem tool defuñu dara ñoo ngi tëdd maa ngi njëkkee ci sunu yoon bi ngay jaar gis nga yoon bi ba ngay ñëw jaar nga ci yoon bi gis nga nu mu mel yoon bi baaxul amuñu xëy bëgg nañu liggéey bu la yàlla dimbalee nag ba la 24 nga dem pale incha allah rabbi yal na ko yàlla def boo fa demee na nga gëstu ndaw Séer
sunu xale góor yi sunu jigéen yi ñëpp ñu ngi nii jàkkaarloog yow te incha allah rabbi yaa fi nekk fii séer yaa fi nekk ndax yaay suñu nijaay yaay sunu doom yaay doomu dëkk bi te bu soobee yàlla sunu xob yi ñu am daal la ko jox si nu mu mën gën a rafetee te yal na la yàlla jàppale li ngay wuteet yow tamit yal na nga ko am. may nuyu mbokk yi ñu fi fekk ku nekk ci turam ak santam di jiiteel nag ci nuyoo bi chef de village ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu tamit suñu jigéen ñu fi fekk ak tamit jeunesse su gox gi. balaa candidat président Khalifa Sall di yëkkati ay kàddu mbokk yi ngeen may ma rek ma wax ci ñaar ba ñetti yëf yuy xaw a daanaka nekk actualité ci réew mi kii di seen doom nag di Khalifa Sall bu ko yàlla nattoo daf ci ànd ak fulla ànd ci ak fayda ànd ci ak gëm yàlla ak wóolu yàlla ñun nag ñu àndoon ak ay gor parce que ñun lu ñu jàpp ba tey ñooñu ay gor lañu àndoon ak ay gor yooyu nag daal di soppeeku wëlbatiku bëgg ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul dama ne yéen juru leen warkat yéen yaru leen warkat yéen teteewu leen warkat moom su demee ba wootee warkat moom amaana mën na doon ku ci gën a jekk ci warkat lu tax ma wax loolu wolof Njaay nee na saay-saay waxul dëgg wante day jéem a yàq ko xel xalaat ak yéene dama ne kii gor piir la kii kilifa piir la kii jullit piir la bugguma nag sori ci wax ji parce que ab réeroo mën na am moo tax bëgguñu ñaawal fi dara wante dama bëgg a wax ji leer bu leen nangu kenn di dugg ci gox gi di yàq seen xel seen xalaat wala seen yéene ci Sénégal ak ëllëgu Sénégal seen yéene ngi nii seen yaakaar ngi nii seen waaye ngi nii seen président ngi nii mbokk yi nag fu may daanelee mooy démb dama dégg suñu gaañee nee nañu dañu am candidat ndaw yi laay waxal particulièrement am na lu toll ci presque 50 personnes yu ñàkk seen bakkan Dakar lu ko waraloon ak biir Sénégal la na ko waraloon mooy xeex 3e mandat bañ a am Sénégal ñu nangu tëdd ci kaso ndax 3e mandat bañ a am Sénégal kenn xamul nu mu toll yu ci am ay gaañu kenn xamul nu mu toll dama ne démb Macky Sall nee na dafa tànn mbërëm na ngeen ko déggee noonu bu leen xulu ak kenn bu leen xeex ak kenn tànneefu Macky Sall mooy yoon bu Macky Sall doon wu tëj ci 3e mandat kese kon nag bu leen Macky Sall joxoon na ngeen ko déggee noonu na ngeen ko gisee noonu mooy 3e mandat ku ko votel yaa ngi voté 3e mandat wu Macky Sall dara du fi soppi parce que kooku di Amadou Ba damay tudd turam Macky Sall bu muy doon président moom moo yoroon lépp luy suuf biir Sénégal ak lépp luy mbiru impôt dama ne dëppkatu kees ku koy wut Sénégal soo eggee ci waajooju rek nga xam ne nag yaa ngi soog a laalaake mooy ponkal bi ba Macky Sall nekkee président moom moo yoroon kopparu Sénégal moo nekkoon ministre des finances xam ngeen dëppkatu kees yi ñoom xaalis rek la ñuy topp ñoom duñ topp leneen mu jógee ci ministère des finances nekk baatu Macky Sall bitim réew Macky Sall daal di am kontante bu jéggi dayoo ci moom ba daal di ko tabb ne ko nag yow yaay premier ministre moo tax ma ne ku woteel tànneefu Macky Sall yaa ngi woteel 3e mandat wu Macky Sall mbokk yi maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant. jërëjëf. merci beaucoup. waaye président Khalifa ngi doon wax la koy merci beaucoup. jërë ngeen jëf. merci beaucoup. di gërëm ñëpp. di sant ñëpp. kii ci ginnaaw sama rakk la. papaam sama nijaay la. kii yaayam sama bàjjan la Cheikh Souare Kële Moustapha Niang. donc may gërëm di sant ñëpp parce que fii ay mbokk rek laa fi am ku ci yaay yi bokkul bàyyee bokk wala maam yee bokk
donc maa ngi gërëm ku nekk ci yéen ci teeru bi ci wax ju rafet Mansour tu es une fierté pour nous lii ko tagg na la démb damay xaar ba egg sa dëkk may wax rek ne waajur wi dëkk bi fi mu toll defaraat ko moo jot defaraat nag du ànd ak coow ju bari bëgg liggéey war liggéey warul xaste ak saaga ak wax ju ñaaw bokk ci amul solo gars yi dañ ni fu wax ju ñaaw jógee rek sago jeex na fa wax ju ñaaw ak rangooñ fu mu jógee rek amatul sago ñun nag loolu daal ñu fas yéene wuñ ko parce que dañuy liggéey nag te dañu xam liggéey te mën a liggéey moo tax du ñu sonn du ñu xuloo ñi Bart tudd léegi jeexal nañu ala kulli aal dañuy dem non dañuy dem ci nii mbaa ca ne la dañuy dem président bi jël na solution bi gën a sage moom bokkul ñoo ngi koy ndokkeel di ko gërëm ak a sant wante bëgg damay dem te dama leen di bàyyee kenn loolu lañ dul nangu dañuy puus ñëpp rek ñu ànd li koy indi nag li tax loolu ne ñun ñi ni dañu bëgg il faut que ñu xam ni askan wii moo am solo yéen la ñu war waxal yéen la ñu war déglu yéen la ñu war liggéeyal yéen la ñu war bàyyi ngeen liggéey gis nga li nga wax sànq da nga mel ni da nga fekkee suñu waxtaan parce que wàllu gi nag am na nam meloon soppeeku na lool bi fi Sayed nekkee bi fi yeneen nekkee am na baykat bu mag bu fi nekk buy làqatu ma nga ne leen Saliou Sarr bu Dagana yéen ñëpp xam ngeen il est agroéconomiste mbay rek la xam ceeb rek la xam macha allah et ci Sénégal kenn mënu ko ci te ba léegi day bay wante léegi day dem bay gerte kay ñebbe bàyyi ceeb may wax ne waalo gi am na nam meloon su demee ba léegi nit ñi naan accam war nañu seetaat suñu bopp seetaan suñu bopp nag mooy xool doxalin li xool ni ñuy defee xool niñ koy defee xool ak ñiñ koy defal ba mën a jubbanti ñun ci jubbanti boobu lañ leen invité du ñu ñëw di diggaate gis nga ku bëgg a mbay fii ku bëgg a mbay li nga wax dëgg la am li ñu am ci ndox am li ñu am ci suuf di jëndi ceeb gàcce la te nga am ko fii ci nord bi am ko ci sud bi yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku la vallée de Nanambé ak i Sodagri façon ceeb bu nekk am na ci dëkk bi lu ne def ngeen ko fi léegi loolu lépp fay na mais su ndox tuuroo doo an baax da ngay rootiwaat boobu nag lañ leen woo nañu dem rooti pour dekkal suñuy dëkk ak suñu dëkkin ak suñu dëkkuwaay moomuñu fii Sénégal toll ñuy baisser les bras parce que fi réew mi toll yàlla dafa ñu baaxal lépp lu réew di wut rekk am nañ ko am nañu nit ñu nite am nañu population bu jeune gis nga population bu jeune du handicap population xale du handicap atu la ci développement parce que xale bi moo ki yor doole ki yor xel te bëgg wane ni mën na nañu wóolu suñuy xale nañu dimbali suñuy xale nañu jàppale suñuy xale nañuy liggéeyloo suñuy xale soo ko deful ñu dem jaayi doole feneen ñiy dee ci gaal yeeg dex gi ëpp na kenn du leen xalab kenn du leen xas parce que suñu leen joxoon lu tax ñu toog fi ñu toog def ko donc ñun ñi ni dañu bëgg liggéey nañu xool boobu deuxième problème lu ko indi xale bu toll te na mu war toll man la mu war man nekk na mu war nekk dëddu léppam dugg ci géej gi pour dem wuti leneen fu mu suturloo ma ni ku mu jóge sa kër sa néeg sa dëkk war nga seetaat sa bopp
soo doon liggéey di war nga xoolaat sa bopp parce que loolu mooy li am solo. Ce sont ces problèmes là la ñu war waxtaane moo tax ñun dox mbokk gii di mottali yéene suñu ñëwee dañuy déglu rek duñu wax parce que seen dëkk bii li koy defar ak niñ koy defaree ak nu muy nekkee yéen ñu ko gën xam fuuf suñ leen wóoloo jox leen li war ci yéen ngeen defar ko ba mu ne kecc doxalin boobu la ñu bëgg ñu changer ko ci liggéeyinu réew mi wóolu nit ñi doyloo nit ñi boole nit ñi ci li ñuy def mais surtout dénk leen ñuy defal seen bopp ñun loolu la ñu gëm li tax ñu di ko wax nag yàlla dafa ñu may ñu xaw fekke tuuti nampe ci Senghor jànge liggéey ci Abdou Diouf xam état mën état mais surtout xam li ñu waratul def parce que ñu nit def nañu ay erreur bu ñu wax ne liñ def lépp baax bu ñu wax ne liñ fi wax lépp baax ñun dañu war nangu ni ci ni ñu yore woon réew mi te ni ñu liggéeyale askan wi am na lu ci baax mais am na lu bari lu ci bon suñ ko nanguwul lépp lu ñu leen wax waxuñu leen dëgg. L'individu doit pouvoir faire son autocritique jéem nañu am na lu baax am na lu bon 24 ans yii ñu génn am na lu baax am na lu bon mais li ñëpp d'accord mooy xale yi Sénégal jaaxle nañu tiit nañu amatuñu espoir ba ñu ngay def luy niroog xaru donc ñun ñëpp war nañu xoolaat suñu bopp ba suñuy proposer solution nañu wéeru ci yooyu. loolu mooy solo tànk yi moo tax dama bëggoon ngeen jox benn xale mu wax soo ko joxoon mu wax dana la wax problème mu école dana la wax problème mu formation dana la wax problème mu liggéey dana la wax problème ñun loolu mooy suñu tànk dañu ñëw root ci yéen li ñuy mën tax ñu ànd ak yéen liggéey mais niñ ko bëggee léegi mooy nit ñi ñëw di leen indil rek dama lay defal lampe jox koo fi jox lampe mu defar ko koo fi tabaxloo jàkk mu tabax ko koo fi tabaxloo dispensaire mu tabax ko pourquoi ñu di ko jëlee Ndar wala Dakar pour mu di ko def yooyu moo war weesu loo fi moo fi war a jeex moo tax ñun doxalinu réew mi la ñu bëgg a soppi doxalin boo xam ne nit ki la ñuy wóolu nit ki la ñuy dénk nit ki la ñuy jiital su baaxee nga d'accord su manqué nga jubbanti su baaxee nga gërëm ko Barthélémy Dias ma ngay liggéey Dakar mais xam nga lan mooy doole day déglu waa Dakar day ànd ak waa Dakar mais dafay wóolu waa Dakar te looloo am solo gis nga fii mu ne nit ki loo defe ni mën nga ko fukk la ko dàqate làqatu donc nañu wóolu nit ñi nañu déglu nit ñi nañu ànd ak nit ñi liggéey en tout cas loolu mooy yéene jéeg yaakaar ji ñu am changer doxalinu Sénégal ba réew mi demee neneen pour que les 5 prochaines années Sénégal mel neneen parce que réew soo amee pétrole am gaz ami ndaw ami ndox ami suuf dara waratu fi doon problème parce que dëkk yi ko am yépp dem nañ donc waxtu Sénégal décollé dafa jot ñu ngi yaakaar ci yéen di leen wóolu di leen tal loxo pour ànd ak yéen liggéey pour que Sénégal jëm kanam maa ngi leen dem leen sax